abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq di baal ñépp, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci seen waxtaanu waajal màggal. mbokk yi tey li ñu fas yéene waxtaane mooy ash-Shaykhu Ahmad Bamba wal ibaada, te mooy Sëriñ Tuuba ana wan wàccuwaay la joxoon jaamu yàlla. Sëriñ Tuuba ak nim fonke woon jaamu yàlla, lii lañu fas yéene jéema waxtaane ak yéen incha allahu rabbi. mbokk yi bu soobe yàlla waxtaan wi dañ ko fas yéene tënk ci juróomi tomb, maanaam 5 points. tomb bu njëkk bi mooy lan mooy jaamu yàlla. tomb bu ñaareel bi mooy ana wan wàccuwaay la jaamu yàlla am ci yoonu muriid. tomb bu ñetteel bi mooy soññe yi sëriñ bi soññe ci ñu fonk jaamu yàlla ak moom ci boppam ni mu fonke woon jaamu yàlla. tomb bu ñeenteel bi nag day xawa laaleeg bu ñetteel bi te mooy ci biir soññe yi sëriñ bi soññee ci ñu fonk jaamu yàlla, ni mu gënoon a joxe itte ponki islaam yi, ci ñoom la gënoon a accentué wu. tomb bu juróomeel bi mooy sëriñ bi ak nim ñu dimbulee ci yombalal ñu ni ñuy jaamoo yàlla, te mooy dañoo taalifal téere yoo xam ne suñ leen jàngee mbooleem lu ñu soxla ci ni ñuy jaamoo yàlla dinañ ca fekk lu doy sëkk. mbokk yi dañuy daadi soobu ci waxtaan wi ak tomb bu njëkk bi te mooy mafhumul ibaada. lan mooy jaamu yàlla? jaamu yàlla li muy tekk mooy nit ki lépp lu muy wax wala mu koy jëf, moo xam bi mu koy wax wala mu koy jëf mi ngi ne fàng ci kanamu nit ñi ñu koy gis, wala bi mu koy wax wala mu koy jëf dafa tëju ci néegam wala mu làqu foo xam ne yàlla doo nga koy gis, dana am mat gu tol ne loolee muy wax wala mu koy jëf du ci sàkku lu dul lu neex yàlla ak ngërëmam. moo xam wax ja dafa aju ci diine wala mu aju ci àdduna, moo xam itam jëf ja dafa aju ci diine wala mu aju ci àdduna. aju ci diine lu mel ne julli wala woor wala aj màkka wala jàng alquraan ak yu mel noonu. aju ci àdduna lu mel ni nit ki liggéey, par exemple nit ki di bay wala muy sàmm wala mu nekk ci atelier di yëngu ci métier, wala muy jaay wala muy jàngale wala muy gérer ay relation ak nit ñi wala muy gérer famille am, du ci sàkku lu dul ngërëmul yàlla. kon lii mooy jaamu yàlla. mboolem lu nit ki wax wala mu koy jëf, moo xam ci lu feeñ la wala ci lu nëbbu wala ci diine ja la aju wala ci àdduna, du ci dabu, du ci sàkku, du ci wut lu dul ngërëmul yàlla. kon jaamu yàlla mooy jëfe ndigal bàyyi tere. te nii la ko Sëriñ Tuubaa jàngalee, ndax dane i'lam bi anna diina shatraani kama nassa bihi qabliya ba'du al-hukama fa awwalun tarkul manaahi mutlaqa da'il manaahiya li baaqin atlaqa wa thaani fi'lu kulli shay'in umira bihi wa man yudimhu yukfal umara. Sëriñ Tuubaa nee na diine ji dafa séddalikoo ci ñaari xaaj, te nii ma koy jàngalee noonu la ko boroom xam-xam yi ma fi jiitu jàngalee woon. xaaj bu njëkk bi mooy bàyyi mbooleem lu yàlla tere. xaaj bu ñaareel bi mooy jëfe mbooleem lu yàlla santaane. mbokk yi, ana wan wàccuwaay la jaamu yàlla am ci yoonu murid? wàccuwaay wi jaamu yàlla am ci yoonu murid de
du weesu wàccuwaay wi mu am ci lislaam wàccuwaay wi ko alquran jox ak sunna ndax Sëriñ Tuuba comme niñ ko yàggee wax mujaddid la maanaam rénovateur la waaw ñëwul di sos diine ju bees waaye diine islaam ji mu fi fekkoon la doon yeesal kon nag munta jox jaamu yàlla lu dul wàccuwaay wi ko yàlla jox akub yonentaam sallallahu alayhi wa sallam te yàlla dane wa ma xalaqatul jinna wal insa illa li yaabuduun yàlla nee na binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma moo tax Sëriñ Tuuba soññe na ay yooni yoon ci ñu fonk jaamu yàlla bokk na ci li mu wax ne fawzun yaduumu wal munaa wal faraxu liman bi ilmin wa bi sa'yin yafraxu waaw mu ne képp ku góorgóorlu ci jàng ak jaamu yàlla dina texe te lépp lu mu yóotu jot ko te saayu ne day taqoog mbégte nee na laysa yafuuzu bil munaafi abadi illa alladi alima daa taabudi nee na ku sàggane jàng ak jaamu yàlla doo yóotu dara ba am ko kon ki nga xam ne lu mu yóotu jot ko kenn dong la mooy ki góorgóorlu ci jàng ak jaamu yàlla kooku rek la yàlla di yombalal ay mbiram ba lu mu yóotu jot ko mbokk yi ñu ñëw ci Sëriñ Tuuba yitte ju kawe ji mu jox ponki islaam yi waaw Sëriñ Tuuba yitte ju kawe la jox ponki islaam yi ndax dane islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru dhikrul ilahi wa salaatun wa siyaam xajjun zakatun kullu di xatman yuraam Sëriñ Tuuba nee na lislaam bala moo mat faaw nit ki fonk juróomi ponk yi bi ci njëkk mooy dhikrul ilah nag dafay symboliser ñaari baati seede yi te mooy ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah muy nangu ne yàlla rek mooy buur bi ñu war a jaamu ko di jur njariñ ñàkk koo jaamu di jur lor kon loolu mooy ponk bu njëkk bi ponk bu ñaareel bi mooy julli ponk bu ñetteel bi mooy woor ponk bu ñeenteel bi mooy aj màkka bu juróomeel bi mooy joxe azaka waaw balaa islaamu kenn mat faaw mu nangu juróom yi loolu la Sëriñ Tuuba jàngale kon Sëriñ Tuuba ñëw na ci ponk islam yi les 5 piliers de l'islam ñëw na ci de façon globale waaye da cee ñëwaat nag de façon détaillée mu koy indi benn par benn benn bu ne mu indi ca njàngale yu am solo mu njëkk ci baati seede yi lu mu ca wax dane walafu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu afdalu ma nataqahu man yadhkuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru Sëriñ Tuuba nee na nangu ne yàlla rek kay buur muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni muy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah nee na li ngeen di wax da bëri na lool waaye na ngeen jàpp ne seen làmmiñ wii day munu leen cee tudd lu gën loolu laa ilaha illallah muhammadun rasulullah Sëriñ Tuuba nee na kenn munta tudd ci làmmiñam lu gën baat boobu muy nangu ne yàlla rek mooy buur bi yayoo jaamu ko di jur njariñ ñàkk koo jaamu di jur lor Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni ci ñun ngir mu jàngal ñu diine islaam te nee na lii képp ku ko weddi dina perte àdduna perte àllaaxira ñu ne ko Sëriñ Tuuba loo wax ci julli mu ne wajtahidu fi solawaatil xamsi takun lakum nuuran ka nuuri shamsi waalam bi anna afdala taaati solaatuna fi awwalil awqaati Sëriñ Tuuba nee na ngeen farlu ci julli juróom yi su ngeen ci farloo rek bu ëllëgee yowmal qiyaam di ngeen am leer di ngeen am lumière bu leer nàññi bu mel ne leeruk jant mu ne itam na ngeen xam ne mboolem lu nit ki mën a def di ca jublu topp yàlla jullil ko ca waxtu wa de moo ko gënal moom yàlla lépp luñ koy defal di ca jublu topp ko wala jaamu ko jullil ko ca waxtu wa moo ko gënal kon Sëriñ Tuuba yi mu wax ci julli juróom bari na lool boo demee ci Tazawudu Sixaar lam ca wax bay tëkku sax ki nga xam ne dafa lànk ne du julli ñu laaj ko mën a julli warut ak ki nga xam ne dafa lànk ne du julli te ci taayeel la ko teg
njàngale yu yaatu la waaye comme dañuy tënk rek xëy na dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jamono. Sëriñ Tuubaa itam daana tëkku lool ki nga xam ne day nekk ci liggéeyub àdduna ba mu dox diggam ak julli moo tax daana wax naan man shagalathu salaatu an il ashyaa'i intafaa biha wa bil ashyaa wa man shagalathu al ashyaa'u an is-salaati fala yantafiu biha wala bil ashyaa. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku topp yëngum àdduna mii déedéet dafa njëkk a wax ku topp julli. waaw Sëriñ Tuubaa nee na képp ku topp julli képp ku fonk julli ba mu dox sa digganteeg yëngum àdduna di nga jariñoo ci julli jariñu ci yittey àdduna. lii la Sëriñ Tuubaa nee na képp ku topp julli fonk ko ba mu dox sa digganteeg yittey àdduna di nga jariñoo ca julli ga jariñu ci yittey àdduna yi. waaye nee na képp ku topp yittey àdduna yii ba mu dox sa digganteeg julli doo jariñu ci julli doo jariñu ci yittey àdduna yi. waaw njàngale mu am solo la nag. bul topp liggéey bi ba tax nga bëggee ba ne doo julli boo ko defee rek liggéey ba du la jariñ dara julli du la jariñ dara. waaw waaye su fekkee loo fonk liggéey njaay maag tool baag bureau baag atelier ba bu julli jotee nga bàyyi fa liggéey ba dem julli ji di nga jariñu ci julli liggéey ba itam di nga ci jariñu di nga ci tedd. waaw mbokk yi Sëriñ Tuubaa doy na rek joxe misaal ci fonk gi mu fonkoon julli fu mu mas a jaar fu mu mas a sanc rek samp na fa jàkka wala jumaa. bu fekkee yàggu fa da ngay gis mu indi ay mandarga lu mel ne bant wala sàkket wala yooyu mandargaal ko jublu ca jàkka. fu mu yàgg nag moom dafay tabax jumaa. gis ngeen njaareem gi mu gën a yàgg jumaam ji ñépp a ko xam. Tuubaa itam jumaa jee ñu fa tabax projet la moo ko naaloon xëy na yàlla dafa dogal mu mate ci ay njabootam. waaw kon loola lu jara bàyyi xel la. ñu laaj Sëriñ Tuubaa ci wàllu woor mu ne amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama li anna fi ljannati baaban laa yaqib fihi siwa ahli siyaami fahtasib. nee na woor mboolem lu nit ki di jëfal yàlla di ci wut ngërëmul yàlla di ci wut ngërëmam bokk na ci li gën a gaaw ci maye ngërëmul yàlla. waaw woor Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci li gën a gaaw ci maye ngërëmul yàlla. ñu ne ko lu tax mu ne ndax àjjana am na fa buntu boo xam ne kenn du ca jaar kudul ñi daan woor te mooy rayyaan. xadis ba ca ñëw bu leer la waaye dañuy sakkanal waxtu. Sëriñ Tuubaa da daan teeru weeru koor jàppe ko gan gu tedd di ko waajal ci ay teraanga yu yaatu moo tax mu ne yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi. waaw nee na mbooleem gan yi ñuy dalal day gan gi ci gën a am personnalité mooy weeru koor ndax bu ñëwee day ànd ak mbégte ak i xéewal. est-ce que gi gan maa ngi koy dalal di ko yaatal gu amul àpp. mu ne laa zilta dayfan kariman zairan abada mukarraman bi qirat taati wassadadi. laa zilta dayfan kariman zairan abada mukarraman bi qirat taati wassadadi. nee na koor du dañ du masa jóg ci di nekk gan gu tedd gan goo xam ne at mu ne mu ziyaare ñu benn yoon am ak ñun weer wu ma sëkk. waaw mu nekk gan goo xam ne nag gu yelloo teraanga la dañ ko war a berndeel nuñ koy berndeele ñaari ñam yi rek la soxla muy jaamu yàlla ak njub. loo berndeele koor lu dul jaamu yàlla ak njub rek yow dese nga xam li gan gi soxla. mu ne yaa shahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylatil qadri dhaatil fadli warragadi. mu ne yow weeru yàlla wu tedd wii waay ñun de ñu ngi lay bége ndax doy na la teraanga rek yaa ñu indil guddi gi gën ci guddi yi te moo di guddig laylatul qadr mu nekk guddi gi làmboo ay ngëneel ak i xéewal.
kon Serigne Touba li mu wax ci koor ëpp na lii waaye ñu doyloo lii ñu laaj Serigne Touba ci azaka tabarakallahu azaka nekk lu Serigne Touba fonkoon ndax mooy ñetteelu ponk ci ponk islaam yi nga xam ne bu ñu ko fonkul rek diine ja day sooxe ndax économie islamique ci lay doxe waaw day tax ba jullit ñi am fond boo xam ne dinañ ci mën a financer seen projet yu mel ne ki jàkka yeeg jumaa yeeg hôpitaux yeeg école yeeg yu mel noonu moo tax Serigne Touba itam soññe ci ne amma zakatu fal faraidu laha tuaddu arba'an faraa'i kullaha qul niyatun tamaamu xawlin wa tamaam nisaabiha adamu naqlin dha tamaam mu ne azaka am na ñeenti farata ñu ne ko yéen a gen la mu ne bi ci njëkk mooy nang ko yéene bu ñaareel bi mooy na alal ji matum at bu ñetteel bi mooy na mat nisaab bu ñeenteel bi mooy dëkk bi nga ko génnee bu ko fa tuxalee di ko yóbbu beneen dëkk waaye fi nga ko génnee nanga ko fa séddalee mu ne summa laha qad dhakaru aadaaba thalathatan tuhassilu thawaaba wa hiya tibu nafsi fiha thumma an takuna min wasati maalin haythu an thalithuha sitru an al-uyuni xawfa riyal mufdi li aybi diini mu ne azaka ki koy génne war naa sàmmoonteeg ñetti teggin azaka dafa am teggin yu mu laaj te teggin yooyu ñett la bi ci njëkk mooy boo koy génne nang ci ànd ak xol bu sedd waaye bu ko génne ba noppi sa xol di ci tàng nga naan ay som bu bëri bii mënoon naa cee jënd oto mënoon naa cee yeggale sama tabax bee de sama kër ga mënoon naa cee takkum ñetteel wala yooyu déedéet na ci sa xol sedd te xam ne li dem yàlla day indi lu ko ëpp gën ko ñaareel bi ci teggin yi mooy na nga génne li gën a diggu doomu ci alal ji waaye bul génne li gën a baax waaye bul génne li gën a yées bul gaañu bul gaañe ñetteel bi mooy na nga ko suturaal waaw booy génne azaka bul ne ko fàng ci bëti nit ñi ndax boo ne ko fàng ci bëti nit ñi rek njistal mën na ci am yoon te njistal nag mën naa yàq mbokk yi ginnaaw azaka ñu laaj Serigne Touba ci wàllu aj mu wax ca lu ama am solo aj mi nga xam ne itam ponk la ci ponki islaam yi nekk comme ni ma ko waxee woon rencontre internationale ci diggante jullit ñi waaw Serigne Touba ne alxajju yuxrijul fata min addunub jumlatiha wa min baqiyati aluyub wa jaa anna kulla danbin yasduru min umratin li umratin mukaffaru wa xajjatun mabruratun laysa jaza laha siwal jannati fima ubriza Serigne Touba nee na aj day lu am solo la ndax day raxas jullit bi ci ay bàkkaar ak i ayib waaw nee na ñëw na ci xadis ne nit ki su umra mboolem bàkkaar yi mu defoon yàlla da ko koy jéggal bu umra ren umra déwén bàkkaar yi mu defoon diggante ren ba déwén umra gi day tax yàlla jéggal ko ko nee na aj gu ñu nangu nag àjjana rek mooy ak payam àjjana rek la ko yàlla di faye jullit bi kon Serigne Touba fonk na aj fonkulu na ko waaye mu moytu looñu yoo xam ne day yàq aj moo tax mu ne wa baaduhum bi xajji baytillahi qad gurra wa huwa gayru dintibaahi nee na am na ñoo xam ne ñi ngi aj rek di dem ak a ñëw waaye dañoo amug waru dañoo trompé wu ci aj dañoo jàpp ne aj moom noo ko mën a def rek baax na noo ko mën a def rek yàlla jéggal la say bàkkaar dugal la àjjana déedéet mu ne yaxudu maal al muslimin al jaa'i min assalatina dawi ictidaayi am na ñoo xam ne dañuy dem di jaxasoog niti nguur yi ñu leen di jox alal ñu koy aje taraahu daa takarruri sa'yi ila abwaabihim taaliba zaadin jazula am na ñoo xam ne li ñuy ndamoo mooy xam naa ministre sàngam ministère bu ne ñu dem fa waaw xam naa ambassadeur sàngam xam naa monsieur le maire xam naa monsieur le gouverneur autorité yu ne ñu dem fa ñu leen di jox alali réew mi rek waaw
ñu koy aje màkka ak di ko def yóbbalu màkka argent de poche mu ne wa yatazawwadu ilal baytil xaraam fi xajjihi dalika bil maalil xaraam bu aj jotee nag mu jël alal ju xaraam jooju ne yóbbuloo ko def ko yóbbal ndax aj gi dina jariñ aj goo xam ne lala ko may mooy jaxasoo ki nguur ba ñu tibb ci alali mbooloo jox la ko waay alal jooju aj googu du jariñ waay waaw moo tax mu ne wa rubbama yafuutuhu littaabi fardun fa soora mailan lil atabi nee na ku mel nii day buy aji jàpp ne dana ca jariñu jàpp ne matal na farataam matalagul farataam de coono dong la cay jële ak yàq alal wa xaytuma rajaa yafxaru bihi anil qurunil jaalisiina ntabihi waaye nag ñàkk a yeewoom day aji ñëw nag kaalawu ñu koy ziyaare muy ndamu di yëkkati boppam di xeeb ñi aji wut wa yaxsibanna kasrata al ataaya gadan wala yaxwi siwa razaya ci xelam mu gàtt nag day jàpp ne bu yowmal qiyaame moom muy ëpple ñéppi tuyaaba fekk ay musiba la fay amee walaysa yadri annahu law jalasa mualliqa alqalbi la kaana anfasa walaysa yadri annahu law jalasa mualliqa alqalbi la kaana anfasa kon ki nga xam ne day aje alal ju xaraam yàlla xam na ne su toogoon rek dundal cofeelam ci kaaba gi dundal cofeelam ci yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ëppoon tuyaaba ajam googu mu aj te defewu ko lu dul ci alal ju xaraam kon daal aj guñ nangu bokk na ci li koy maye kiy aji na jëfandikoo alal ju lew mbokk yi tomb yi matagul waaye ginnaaw waxtaan yi dañu bëgg muy tënku maanaam bëgguñu muy gudd lool dañuy taxawandi fii incha allahu rabbi li des ci tomb yi fas yéene nañ ko mottali ci beneen xaaj ñu leen di tàggoondi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njariñ yi gën yaatoo jàngeen jëf wassalaam